salam patriote yi nuyu leen ziar leen jox leen seen wàccuwaay di soog a wàcc nii di joxe sama wàll ci ndawtal bi naan Seydina Ousmane kontaan nañ torop ci sa tontu yi kontaan nañ ci leeral gi kontaan nañu la nga daloon a wax avant ba tey moom ngay wax. Naby Vision. sa benn wax changé wut sa benn wax wecceeku wut après si Ousmane Sonko bi muy jàng yor sa réew di jàng naka la ñuy dimbalee doomu réewum di jàng patrie réewum di jàng naka la ñuy téye suufu maamam yéen booba yaa ngeen andi Macky Sall mu leen di jàngal nu ñuy fenee ak nu ñuy sàcce ak nu ñuy waxulee nitu naka su dul dëgg yaa ngeen di jàng booba sos tuumal gor waxal nit lu amut yéen waa APR ne ngeen da ngeen jàng Macky Sall ngeen ne am na loolu ko tuddee woon xawma nan de politique la xawma am na muu buñ ko daan woowee ñu ne xawma da lan de politique quoi dama daan dégg benn muu boo leen ko daan waxal ngeen na loolu la mais man je me pose la question moom génie de politique merci génie de politique boo xam ne génie de sàcc la jàng génie de mbuxum arrogant réewande xaajale réew andi fa nag loo xamee ne maa ngi koy gis temps yi surtout ma Alassane bu taalee laay fam di wax ci Farba Ngom ay affaire u nen aka bandum yéen ñi ci wax affaire u nen aka bandum yépp yi ngeen ci Europe bi Naby Vision. lu leen teye dem toog Fuuta gi ngeen xam ne dara amu fa Farba Ngom ñaata milliards lañ wax ne loolu la jël ñaata oto la am ñaata terrain la am ñaata kër la am moom biir añam këram gi mu fa am yéen ngeen nekk ci ay barak ak sàkket tourné di ay nenaka bandum foolish people nonsense people man sama maam pël la pire mais nonsense duma ko jël kenn yéen ngeen gën a doon Ousmane Sonko doomu pël seen yi nonsense yi ngeen di wax may wax nag man Kirikou moom moo ma gën a metti Kirikou bi nga xam ne danga ragal jàkkaarloo Ousmane Sonko ngay niroog mandarin ñemewoo jàkkaarloo moom nga dem toog ca télé nu mu tuddati kër dof yi femme boobu xaw ma sax turu moom ak mu greffage am bu moobu xaw ma nag greffage bee ko bu mu takk moo juutal cerveau bi xaw ma luy problème am yow Abdou Mbow nga ne dangay toog di sosol Ousmane Sonko noonu naan xaw ma lan ak lan mooy xaw ma ñaata premier ministre boo xam ne li mu fi wax sëriñ si Ousmane Sonko bu toogee ak sëriñ si sax sëriñ si dañ naan ko Seydina Ousmane mu sell mi loolu moo leen déranger Afrique du dem Afrique du développé ndax seen genre gi ma pëtax lu tuuti nag fils de Macky sa ñaari compagnon yi nga am Sweden kenn ki papam sama gaañ la parce que dafa am ku doon dem Makka ma waxtaan ak moom mu nekk sama xarit après moom moomu maa ko def te kenn du ko wax doomu kilifa la de moom waajooju noonu borom ñaari tur yi doomu kilifa la te am ay doom Naby Vision. ma dellu si ci jigéenam bi yow jigéenam bi nga ne yow yaay may yow wër ngem yaa may wër ndomb ba ngeen wutal fils de Macky numéro ngeen ne man ngeen di xëy di ma sosal jël doomu jaamu taf ko ma ree foofu tuuti gis nga man nee naa leen maa ngi yéen a dëkk ci dëkk bi 20 ans ji ko unku laa yor la mu bëggul nga xam ko ci man doo ko xam man samay doom bañ nekkee xale ngeen leen gis biñ màggee xàmmee woon leen kan moo ci kan parce que xamu tax ay jikko dëmm ngeen yor yow moom xale bu jigéen bi yow sa mag dama ko daan romb fii ci buntu baar yi muy man di heure bi laay wàcc lucide conscient ki ngay waxal ma may ko xaalis doomam ji nekk Norland bu leen ko jëli doomu métti sam bi papaam am na 70 ans bi muy am ak moom doom bu leen jëli xale bi yow moom di ubbi sa gat gu rëy gi di wax yow nga ne man ngay lijjanti dafa am lu tegu sama loxo bi lu bari pour yéen bi ma nee tekk boobu maa ngi seen tànk yi di jeex dama nee naa leen ji ko anaconda laa yor dama naan la buxeet wan la tëdd ci ndox mi ba nga rees ma doog ne pëxeet génn fils de Macky loolu laa doon def ci moom te pare naa biir France fils de Macky maa la waatal ne boo dox deel gestu samay mbokk a ngi biir Paris en pagaille yow say photo yi ma soxla woon joxe naa ko ba pare moo tax du ma wax ci yow man du ma wax ak tapet ña nga yaa may génn TikTok
dañ ma tere saaga sa baay Macky Sall ma labbali ndayam ba mu ne jëjëng ba mu ne yox ci laa bokkoon ci yang bi ko labbali ba mu yox ci laa bokkoon moo tax mu daan feere les maji clic fee les clap dañ ko clic ba mu ne clap ne fucc daw yow mi ko newul sa kanam ma dégg benn xale bu jigéen ñu dagal ma ko mu naan yaa perturbé waa Pastef Naby Vision. yow sa baay ñu perturbé ko ba ndogowul Sénégal yow yaa ñuy perturbé ñun yër ma nii man yow yaa ñuy perturbé ñun nonsense yéen ki ngeen di bàkk ñemewul wane kanamam comme man jigéen ni ma wane sama kanam mu ragal ko man dinaa wax ak tapet man Fils de Mbacké su ma paree yow Finlande laa lay yóbbu ci capital ba teg fa sa nday dootoo génn te yow lu nekk yaa may génn TikTok maa ak yow ba ñu pare su ma la paree sa yel bi lay damm lu carte biir France su ma la waxee ne naa ko def rek gëm ma yow da ngay génn xoolal duñ damm sa tànk fen sa yel la ñuy jël na ko kirit damm ma teg la ci 16 jours laa yow doo génnaat man maa la wax loolu xam nga kan moo tax ma koy def yaa Xadi Ngom bi ngay jël di teg li ngay teg di ko fa teg rus naa sax wax kàddu bi ndax meer boobu dama ko jox cër comme sama yaay yow Farba Ngom yéen lay fay xëpp xaalis ci biir TikTok bi ndayu xaalis bi mu fa xëpp du ndayu delloo xaalis bi yéen ngeen am loo leen liggéey nonsense yéen boo yooyu noonu yéen siiraaskatu dàll yeeg bëccëg fukk yi ngeen di dund ay nen ak bandum maa da fakka yéen koo leen yépp ma dellu si waat affaire gis nga Ousmane Sonko démb maa kontaan sama benn frère léegi laa romb muy Boy Dakar mu am wax bu am solo bu mu wax mu ne Ousmane Sonko bi muy tontu Naby Vision. député bi mu ne waa askan baa ñu yónni Pili Forest ñoo la yónni yow askan bi wàcc nañ leen bu yàgg yow nga dibbi suñuy biche nga dibbi ko waxoo ci dibbi bi waxoo ci 45 milliards armement yi nga ñëw naan askan bi nga génne woon xaalis ñu rey seen doom yi yow askan boobu moo la ñoo la yónni yow yaa ñu yépp ma dellu si fii tuuti rek xale bi jigéen bi may waxal yow Sudan xam nga sa bopp yow mii niroog fóotkat sa yaram bu didim yow laay waxal dama bëgg nga déglu ma bu baax nee ngeen yaa leen may fit nii Fils de Mbacké noonu pour man ngeen ne da ngeen may noppi la am nga lu la doy dama lijjante sa doomu mag nga sa yaram bu didim nga ñaaw nga gàtt nga tikk nga mel ni fóotkat fuul loolu am la may wax yow ku góor ki nag du ma la tudd sa papa laa waxtaanal ndax dama ko rus kilifa la maa daf fakka bitch ñu ñàkk jom ngeen parce que yéen yaa leen ni ànd ak nit di dajeek ñoom di ko nuyu nekk ay doomaraam man gis nga ni may gis ni dama fulla su ma la bañee du ma am ak yow affaire su ma la rombee du ma la nuyu du ma la lijjanti mais ay hypocrite ngeen these things people nonsense man ngeen ne man ngeen di wëral man je marche en tête haute xoolal sama bët yi jàkk man jëkkër yabu doom du yab Naby Vision. ma ne la jëkkër du yab doom du yab nee ma jàkk te bu ma piis ma dellusiwaat ci waa APR sama frère dafa ne Seydina Ousmane bi muy tontoo député du ma tudd sax sa tur Pili Forest dafa mer waaw dina mer ndax Jomaay da xaw a day sooxe Jomaay Ousmane Sonko bu fa toogoon ba am benn ku mel ni man ci wetam xaalis bi génn ndayam bu yàgg xaalis bi yéen duñ leen xëpp xaalis ci TikTok bi ba ngeen di génn ay ñu mel ni Fils de Mbacké toog di taf yaay Ousmane Sonko di ko saaga xaalis bi génn du génn ay fii faan ngeen génn di mbaj di wax nonsense people yëpp génn di wax dem ci guddi ma wax nag Abdou Mbow moom yow yemee woo jàkkaarloo Ousmane Sonko nga toog ci télé bi am looy sos petite taille nonsense koo yeb yow doo tëj sa làmmiñ Abdou Karim Xunqa ma ne man sama 65 000 li ma joxe moo ma metti Ousmane Sonko waroon na la bàyyi moo ñu toon pro ñu koy kuus heure bi bu titam mi bët mu tëj lu bonam li nit ñi am jàmm am na ñoo xam ne jarul nga leen di dimbale damit Naby Vision. yéen da ngeen ñu moom
mais pro thank you lañ lay wax sa liggéey rafet na ñu ngi lay delloo njukkal ci li nga xam yow moom xam nga sa patriote yi